أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، نحييكم ونحو لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام والبركة ورحمة الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki waa Arparba seen doom jala seen taalibe ba Jabel ibn Salih Ndiaye caatu rahmatullahi la koor di rakk Adja Daba Ñang ñëwaat ak yéen comme niñ koy amalee saa su nekk seen yóbbalu bés bi ci ndigalu suñu papa suñu entraîneur suñu capitaine Hadji Malick Maodo. waaye thème boobu am solo boobu suñu techniciens yi joxoon di El Hadj Malick Ndiaye ak Cheikh Bira muy tuub jot na tey nekk émission numéro 108 di jéggale bu baax a baax ci géej gee def ndax xat-xati jamono ak connexion yi xaw a doy waar, waaye nu ngi sant yàlla bu baax macha allah. kon mbokk yi tuub jot na comme ni ko suñu techniciens yi laajee woon. bu ngeen fàttali ko maa ngi yéen ak yéen ci première partie bi comme ni ma koy waxee toujours rek gis-gisu suñu borom tabaaraka wa taala. bu ngeen fàttali ko ñëw ak naa ci yéen bii passé noox yàlla noonu la ko toppeek yonent yi ku mel ne yonent yàlla Xuud yàlla santoon na ko loolu mu wax ko ñooñam. yàlla xool la yonent yàlla noox ba si yàgg na ko noox mu ne ko waaw mu ne ko waxal sa xeet bi ne ko nañu jéggalu seeni borom waay. yonent yàlla Xuud na ko lu tax mu ne ko waxoon naa ko yonent yàlla noox pour buñ bëggee seen gàncax gi di dox, seen mbir di dox, seen nawet bi di barkeel, njaboot gi barkeel, nañuy jéggul seen borom. yonent yàlla Xuut na ko waaw mu ne ko yow tamit yonent yàlla Xuut loolu la lay waxaat waxal say gaay yi ñuy jéggul seen borom ñuy tuub. bis buñ ko defee rek gis njariñ waaw moo tax mu ne kon wanistaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi su ngeen ko defee rek yu matti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma. yàlla nee na yonent yàlla Xuut waxal sa mbokk yi waxal waa Arparba na leen ñuy jéggalu te ñuy tuub parce que bu ngeen ko defee kenn ku nekk li mu yóotu dina ci jot. waaw ndeke mbokk yi bari na lu nit di yóotu du ko jot wallahi bàkkaar yu bari moo ko koy xañ. waaw ndax yàlla def na yonent yàlla Xuut bis bu ñuy jéggale yu matti'kum mataan xasana dinaa leen yóbbal dara, dinaa leen jox dara, dinaa leen envoyé mandat. ndek léegi yàlla bëgg ñu envoyé ay mandat ay xéewal ndek suñu bàkkaar moo koy téye. waaw ma wax la ko tey ajaratu Ndey Ñang bis bu defee ay istixfaar yu bari rek bu xëyee amaana njaay ma léppay jar, ton ba dana jar, ñebba ja dana jar, spaghetti ba dana jar, macaroni ba dana jar, omelette ba dana jar, léppay jeex. waaw soxna buri moom it ndeysaan noonu lépp lu mu indi ci bal léppay jeex, kenn ku nekk ci la ngay yëngatu day jeex macha allah. soxna Awa Demba moom day xëy rek ñu woo ko ne ko yokkal nañ la sa garaat tel. waaw moo tax yàlla na yu matti'kum mataan xasana dinaa leen yokkal ay xéewal bu ngeen di jéggalu seen borom mbokk yi. kon képp ku bëgg sa mbir di yokk, képp ku bëgg sa mbir di yokk dil jéggalu suñu borom. waaw kon gis nga kenn ku nekk donc li ngay liggéey boo bëggee mu jëm kanam barkeel del bëri loo def istixfaar moom mooy secret bi bu la ci kenn nax ma wax la ko tey bàjjan Ami Njaay. waaw mooy secret bi Pape Amina secret bi loolu kese la. da ngay gis ndeysaan nit kuy liggéey guddeeg bëccëg nekk ci ay jafe-jafe di liggéey rek affaire am doxul. waaw di fu ne mu dugg di fa ñaan fu nekk mu dugg di fa sàkku ñaan fekk li koy faj mi ngi ci moom taxamu ko. mooy lan mooy bàkkaar yi bëri na, mooy yàlla yi def bëri na, jëw yi bëri na, li mu yàq ci mbokk bëri na, li muy iñaane nit ñi bëri na, bàkkaar yi ñoo fees ci moom dell teel te duñ am benn moment mu toog raxas boppam. gis nga yàlla du def ci ndab lu salte ma wax la ko tey. waaw ma wax la ko tey soxna Korka gis nga taalibe bu ñëwoon tey di yanwaan indi bool bu salte
taq rip balaa nga ci def lekk di nga ko lengi waaw jeex na. même ba ci kuddu gi ngay jël di def lekk balaa nga ci def lekk di nga ko raxas ba ci laaj ko ñuy togg laaj ko ñoom nday ña ngi ñuy togg waaw laaj ko toggkat yi amul kenn kuy jël dara di ci def dara bool war ci def lekk mu taq déedéet foog nga lengi di ko suñu borom tamit am na fu la ci toll balaa mu ñoo jax li ñu bëgg foog ñu set te ndax dañoo tilim fi mu toll nii moo tax mu ne wa yu'ti kulli zi fadlahu ku nekk bu bëggee cër bi nga am bi nga bëgg am ci yàlla mu jox la ko Papa Amina nee na nañuy jéggalu suñu bàkkaar waaw nañu jéggalu suñu bàkkaar yàlla nag am na fu la ci toll nee na bu ngeen jéggalul bu ngeen taqee man du ma def ci yéen parce que bool bu salte du ma ci def waaw te du ma ci yem de bu ngeen jéggalut du ma leen jox dara ba pare du ma ci yem de ba pare toroxal leen mbugal leen yawmal xiyaam moo tax mu jeexale ci aaya ba ne fa inni axaafu alaykum azaban yawmin kabir waaw ragal naa ci yéen nag bés bu màgg bi mbugal bu rëy rëy seen kaw yàlla ci yàlla musal waaw parce que bàkkaar yi benn yàlla xañ na lay xéewal yi mu la war a jox élève bi mu nga dàq jàng ci àdduna bi mën a jàng trop dem bac du ko am def entrée en sixième du ko am dak BFEM du ko am lu mu def du ko am lu tax parce que bàkkaar bi ñoo bëri formation bu mu def du ko jàll concours bu mu def du ko jàll parce que yàlla am na lu ko téye nit ñaa ngi ñaan bay bëgg de Pape Maodo ñaan na bay bëgg dee mais li ko téye ndekk ci waa ji la bàkkaaram yee bëri ma wax la ko tey kon nañu bàyyi xel ci loolu da ngay dem seeti ku mel ni Papa Hadji Malick Maodo na ko mu defal la ñaan Papa Maodo di ñaan rek jàppul waaw Korka Ndiaye dafay dem même problème la am ñaan ko Papa Maodo ñaanal ko mu nangu Adja Coro Sow dem fa ñaanal ko Papa Maodo ñaan même ñaan gi mu nangu soxna Buri Ñang dem fa Papa Maodo ñaanal ko même ñaan gi mu nangu waaw Jabel Ndiaye ñëw ñaan Papa Maodo ñaan même ñaan gi nangu léegi kon Jabel kay na xoolaat boppam lu tax Pape Maodo bi mu ñaanalee soxna Korka mu nangu mu ñaanal soxna Coro Sow mu nangu mu ñaanal soxna Buri Ñang mu nangu te mu ñaanal Jabel Ndiaye nanguwul Jabel Ndiaye na ko fa ñukk bak fa dem seetiwaat beneen sëriñ dem seeti Papa Khalifa Mbaye Ndiaye wala Papa Amman Ndiaye mooy mu ñaan ba soxna nanguwul waaw ngay cum ci sëriñ boo dégg dem fa nangul fekk ci yow la fekk ci man la du ci bul nax sa kenn ci man la waaw fekk samay bàkkaar mu bëri damaa takk ba ñoom seen ñaan da koy baare ba mënut a jàpp waaw ñun fekk man may li may xeex ba ñaani mënul nangu ndekk ci man la nekk taxaw ma ci dara parce que amul benn bés bu may toog jéggalu suñu borom toog réccu jooy jéggalu suñu borom ngir bàkkaar yi ma def amu ko yàlla toog di ñu seetaan rek Pape Maodo day ñaan du sonn du jàpp ma wax la ko tey du jàpp waaw même yàlla dem na ba nu yonent bi waxuma sax nga nekk ci ay bàkkaar même boo nekkee ci ay mbégte kontaan bul fàtte jéggul suñu borom xoolal loolu nit ku nekk ci mbégte sa affaire di dox normal lépp loo soxla loo yóotu jot ci léeg-léeg nii day toll foofu léppam di baax lu mu yóotu jot ci lu mu bëggam am ko waaye mbiram yàlla na ko bul fàtte sax jéggulu waaw loolu kontaan ak loo nekk ci mbég bul fàtte jéggulu loolu la yàlla wax yonent bi nee na ko bés dina ñëw diina ji neex ñëpp dugg ci diina islam ji yomb waaye attention na nga sàbbal sa borom te bul fàtte jéggalu de waaw isa jaa nasrullahi lu ko tax a jóg isa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluna fi diinillahi afwaajan lu mu ci teg fastabbih bihamdi rabbika waaye xool lam ko jeexalee wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba yàlla nee na yonent bi bés dina mës a ñëw victoire am diina ji ñëpp neex ku ne xam ne léegi diina ji neex na diina ji neex waaw diina ci léegi fu la neex ngay julli fu la neex ngay oor nodd yaa ngi yem ak ñoom jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan làqatu bu ñuy julli daarul ahram def na fa ñetti at yoo xam ne doon làqatu buy julli yàlla xam na ko mos waaye léegi xoolal diina ji xoolal boo demee Màkka xoolal la fa nekk ci ay juma la fa nekk ci jàkk ci àdduna bi kenn xamu nu toll fu ñu neex julli fu ñu neex woor macha allah yàlla nee na yonent bi bis bu jamono ñëwee ba diina ji neex ba nga am fàttu lépp ñëw war ayta naas yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan nga gis nit ñaa ngi dugg ci diina ji ay bëbb def ay mbooloo di ñëw di dugg ci mbëb mooy leen rek laa lay fàttali yow Moustapha fa sabbih bihamdi rabbika na nga sàbbal sa borom waaye nag wastaghfirhu na nga koy jéggal ndax yàlla moom innahu kaana tawwaaban ma nga fa nekk taxaw rek di xaar ku ñëw jéggal mu jéggal la waaw xoolal loolu sagam nag ki nekk ci mbégte kontante mooy jéggalu suñu borom fu mu toll ndax lim soxla yëpp yàlla nga ko koy jox asuma ki nga xam ne nekk na ci ay problème wala lim bëgg amu ko
kon mbokk yi nañu jéggal suñu borom nañu bëri lu ñu tuub fa tabarakallah kon ñu teg foofu suñu baaram incha allah dafa mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na incha allah bu subaak jàmm suñu ñëwee daal di koy àggale ngeen baal ma nag bu vocal yi rawante xam na connexion bi moo xaw a sant Diop moo tax vocal yi di xaw a rawante noonu maa ngi ciy jéggalu baax a baax di kontaan ci yéen ñëpp macha allah di leen ñaanal bay beneen yoon incha allah di wax ne day sant xam naa paraba dina ma sa neex ba mel ni ndar géej rek fa tabarakallah wala ba dàq ndar fukki rajo ak juróom-ñaar la ñuy salaatu macha allah kon ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm ay mbokki ànd rek a neex asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu